asalaamaaleykum yéen suñu mbokk internet yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan chaîne bii di Goudomp TV info ñu ngi leen di ñaanal suñu vidéo bi yal na leen fekk yéen ñëpp ci jàmm di wax ne gëj nañoo génn pourquoi parce que ñun nekkuñu ñoo xamante ne nii lu saf ñu génn lu safadi ñu génn waaye dañuy dem di xool ba xool gis situation réew mi fu mu toll ñu génn wax ci suñu xalaat. voilà réew mi bu tollee fii képp kenn ci ñun war na ci mën a joxe xalaatam ndax xel puso la gone da koy for mag da koy for waaye damaa am lu ma jaaxal man su ma xoolee ma gis tey fi réew mi toll. ñu am ñoo xam ne c'est des soi-disant opposants nekkewuñu fi lu dul fen kàcc lay tappale kese damay ñëw ci démb sortie bi Ousmane Sonko def ñu ngi koy saluer à 100%. Pourquoi? Parce que sortiyam bi xamal nañu ne ndekete kon depuis ci jamonoy Senghor ba joonu yàlla tey jii mbooleem ñi fi jiite woon réew mi ci tappale lañ ko doon jiitee ak sàcc ak wuruj ñuy remercier le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci courage bi mu am pour jàkkaarloog askan wi courage bu mu am pour jàkkaarloog sénégalais yi ngir wax leen dëgg ndax yàlla daf ne dëgg mbirum yàlla la alalu yàlla la kulul xaq walaw kaana muraan donte dañoo teg paaka sa put del wax dëgg mais c'est dommage ñu am benn ay opposants yoo xam ne c'est le contraire fu waaye dëgg génnee wax dëgg ñoom ñu ñëw taxawee fen di lay di jaxase xelu askan wi foog nañ loolu mën na leen ci génnee non du leen ci génnee de parce que gis nga taxawaay bi ñu amoon ci jamono bi jimboori yore réew mi daal di falu rek di jàpp ku deful dara ne ràpp tëj wala ne da koy dóor taxawaay boobu ñu amoon ba léegi nii taxawaay boobu la ñu am bii nag damay joxoñ baaraam comme ça ñëpp xam li may wax ku ko moom muy coalition gëmadi sa bopp coalition gëmadi sa bopp ak seen njiit boobu nga xam ne fen tappale boo xoolee lexam yi sax nga xamante ne nii kii musul wax dëgg fen rek lay def muy Bougane Gueye Dany moomu fenkat foo ko fekk day jàpp ne lu waay wax rek day jàpp ne day fen moo tax moom dafa fen ba gëm ay fenam Bougane Gueye noppalul quartier duñ la ko jox ci Sénégal waxatu malaak réew mi Bougane Gueye noppalul dem nga ba wan nga ñu sa bopp ci biir sa boîte boobu ñuy wax Sen TV wax katu dëgg yëpp dàq nga leen fenkat yi ak ñi nga xamante ne nii seen làmmiñ lañu woddoo ñoom ñoo fa des di la buural di la bummil ci misaal sama gaay jamono yi passé yàggul loo dara Mamadou Fofana bii moo fi génne woon benn rubrique wuub sàcceey anamu bu ko continuer léegi Bougane dàq ko fa na ko continuer su ko weddee rek na ko continuer kon Bougane wan nga ñu yaay kan bul sonn sax li may wax nag ci askan wi mooy xawma gis ngeen ko
Madiambal daa fen ba gis ngeen ko chaque jour day gën a ñuul comme man foogoon naa man amul koo xamante ne nii moo ma gën a xees ndekete waaye kii maa ko gën a xees boo ko xoolee kanam gi rek nga xamante ne nii kanamu naafeq la yor kanamu fenkat kanamu tappalekat Madiambal il est entièrement responsable ci lépp li nga xamante ne nii ay mbir la woon yu nekkoon ci biir Sénégal dañ ko doon contesté kon amul lu muy wax amul conseil bu muy jox sénégalais yi moom ñu ngi koy xaar ci li gars yi di laam-laamee que ne am na ñoo xam ne ni dañ leen a rayee ci immeuble am boobu mu tas Madiambal ñu ngi koy xaar moom na toog d'abord moom na xalaat boppam jarul manipulation yi keroog bi ñu nee jàpp nañu Jérôme ci la commencé jëfur ba tey kon sénégalais yi laay waxal mbokk yi ñun ñoo waxoon changement am na ñun ñoo waxoon ne képp koo xamante ne ni laal nga alalu askan wi di nga ko goqi tey foofu lañ toll ñii courage bi ñu am jàkkaarloog askan wi wax leen dëgg courage boobu moo war a mën a tax ñun ñëpp tamit sénégalais yi ñu am courage def tout campagnal leen jox leen majorité à l'Assemblée parce que gis nga ñi opposants yi démb pourtant comme APR comme moom moomu Bougane comme keneen ak keneen ak waa ñoom Khalifa Sall comme ñeneen ak ñeneen pourtant ñoom ñoo fi taxawoon démb voté loi amnistie bi ba mu jàll kon tey bu ñu ñëwee naan ay amnistie bi patati patata di bëgg a fen sénégalais yi ay fen la ay kàcc la loolu taxul leen a jóg cohabitation la ñu bëgg a indi ci biir assemblée bi di foye sénégalais yi te sénégalais yi duñu ko nangu sénégalais yi ñoo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye sénégalais yi ñoo ëlbatikuwaat jox leen majorité absolue pour ñu mën a doxal réew mi pour lépp lu fi dëng ñu jubbanti ko bu ñu foog ne nag dañuy nelaw man mii di wax ak yéen CM1 laa bàyyee école CM1 am na ñoo xamante ne nii nag def nañ 2 ans université ba am seen maîtrise ñu ngi toog di déglu kon bu leen foog ne sénégalais sagam ñun ñi suñu jàngo sorewul ñun ñoo yeewu surtout nag ñi nga xam ne léegi macha allah sénégalais maanaam fukk yoo compté juróom benn yëpp dem nañ école juróom yëpp yegg nañ université alhamdulilah démb ngeen doon nax sénégalais yi ci ay mbubu di nax suñ papa yi ci ay saaku ceeb di nax suñu jigéen yi ci ay nu mu tudd ay bourse ay masamba jeex na dafa jeex takk lu leen neex def leen ko waaye dinañ campagne pour le régime actuel pour ñu am majorité absolue pour mën a doxal réew mi ni ñu ko bëggee topp képp koo xam ne sàcc na sunu alal depuis lu ko dalee ci première muy président ba ci suuf bu leen sonn ci loolu Sen TV nag moom dañ leen di ñaanal lu tax ñu leen di ñaanal parce que ñu jar a ñaanal lañ y a pas de liberté gis nga démb ni RTS taxawee woon tey Sen TV moo raw RTS fuuf ku ko wedd rek na ngeen seetlu foofu kan moo fay wax luy njëriñ askan wi ñiy wax yëpp luy njëriñ Bougane Gueye Dany luy njëriñ Bougane Gueye Dany loolu lañ fay wax kon nañu xam ne nit ñi wàññeeku nañ ci ñoom nañuy dem ci seeni live ñu xool ko nañuy dem ci seen chaîne YouTube yi ñu xoolaat bu baax a baax tax seen taxawaay kon mbokk yi rawatina sénégalais yi surtout sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg réew mi surtout sénégalais yi nga xamante ne nii
réew mi leen tax a jóg sénégalais yi nga xamante ne nii ñu ngi sóoraale seen doom yi suba sénégalais yi nga xamante ne nii dëgg rek la ñuy wax donte bu fekkee ne dafa métti dëgg rek la ñuy wax sénégalais yooyu laay waxal. sénégalais yi nga xamante ne nii dëgg rek lañ bëgg te yàlla rek a tax ñooñu laay waxal waaye waxuma ak sénégalais yi nga xam ne seen poos sénégalais yi nga xam ne ci ay coalition tappale la ñuy nekk ci ay nu mu tudd ci ay loterie la ñuy nekk man waxuma ak ñooñu de waxuma ak ñooñu les purs sénégalais pur sang ñi nga xamante ne nii bu Sénégal nekkee ci jafe-jafe ñu nekk ci jafe-jafe bu Sénégal nekkee ci bànneex ñu nekk ci bànneex sénégalais yooyu laay waxal nañu xippiwaat seen bët te xool te xam ne opposition bii ñu da jàkkaarlool seen tëb di dal yëpp li ñu def la ñuy bañ mu feeñ ndax bu ñu amee majorité lu leen neex la ñuy def kon nag dama ne ñun sénégalais yi ñun ñoo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñun sénégalais yi nañu def tout dans tous les départements du Sénégal dans toutes les régions nañu def tout ba le président mu am majorité absolue comme ça lépp li ñu lim ñu digoon te ñu koy xool dina ci mën a teg baaraamam waaye bu dul loolu ñoom ci seen bopp le régime actuel mën nañoo am lay suñ leen joxul majorité mën nañu albatiku seetaan réew mi bu 5 ans yi jeexee ñu ne waaw nii la réew mi mën a demee parce que ñun amuñu woon majorité lu ñu indi gars yi ko voté contre sénégalais yi nañu muus may wax ne di dal ci ay ministre di dal ci ay député di dal ci ay directeur général loolu du jàll parce que ñii la majeure partie démb gisoon nañ seen position ku mel ne am na benn waajoo xam ne mi ngi defe naa mooy adjoint maire Diouroubou dans la région de Sédhiou xawma un certain Moussa Dramé xawma kooku dafa bëgg buzz kooku gis nañ taxawaayam musul génn ci position bi parce que lu tax day chantage mais du jàll nga le ministre de la fonction publique kooku du ay chantage mooy tax nga am li nga bëgg ci moom kooku da ngay nekk ci jubal jubbanti wa ilaa yaay sonn rek ndax du la tontu mais am na ñu koy tontul kooku dafa nekk homme digne balaa muy nekk ministre kooku dafa nekk ku bëgg réewam soo ko weddee laajal waa Goudomp fa mu dëkk kooku dafa nekk nit koo xam ne ku am yërmande la soo ko weddee laajal département de Goudomp ba mu dëkk kon yow Moussa Dramé lemal sa geen nga jooro ci lemal sa geen te xam ne du jàll seen yi ngeen di def nii du jàll manipulation chantage non démb la woon mais du tey gis nga xale yi booy yi ngay gis booy yi non ñii duñu ay soi-disant journaliste de comme Madiambal ñii duñu ay soi-disant journaliste comme le patron de xawma Sen TV ñii duñu ay soi-disant politicien de ñii ay fonctionnaire d'état lañ ñii dañoo am profession ñii ñëpp koo ci laaj yow xam nga ne Olivier Boucal inspecteur du trésor la kon kooku boo ko joxee ministre de la fonction publique teg nañ ko fuñ ko war a teg ndax yàgg naa xam nu réew mi di doxee ñii jiite réew mi ay inspecteur des impôts et des domaines lañ kon ñii bu ñu jiitee réew mi dina yomb parce que xam nañu fu ñuy teg seen tànk ak fu ñuy jaar kon ngalawaay vous les manipulateurs yéen ñi nga xamante ne nii mosu leen wax askan wi dëgg Bougane Gueye Dany
ay pexem moo jubul mais ay pexem su juboon heure bii bu ñu demoon deuxième tour ka dem ak deuxième tour ak ñoom Sonko kooku lay àndal. Bougane Gueye Dany mun naa leen waatal ci yàlla ne Macky Sall moo ko yàgg financé lii may wax nii am naa sama benn nijaay boo xamante ne ni mun naa la wax ne 4 ans ci ginnaaw maa ngi koy wax su ma ko waxee sama nijaay boobu day bañ ba tëdd ci suuf comme sama kilifa la du ma ko mën a weddi ci dara su ma waxee mu ne ma waay xamoo li ngay wax waay ma ne tekk waaye tey kooku ak confirmé na ko. Bougane Gueye Dany képp koo xam ne mi ngi seen TV di wax loo xamante ne nii lu arrangé gouvernement bi la dàq na la ñi fa nekk yëpp moom la ñuy tëggal di ko xalamal ma ne utal ay sabar ut tama jël Youssou Ndour jël Omar Pène jël mboolem Pape Diouf ak ñoom Bas Cuun ak ñëpp solal zip wala robe di Moulay Cëgën ci sa biir seen TV du tax sénégalais yi gëm la gëmuñu la. Bougane Gueye noppalul Madiambal Diagne noppalul Cheikh Yérim Seck noppalu leen sénégalais yi gëmuñu leen da ngeen ñëw wan ne yéen ay bukki yi sàngoo deru béy ngeen kenn du leen dénk suñuy béy jamais noppalu leen. may wax ak sénégalais yi comme en tant que sénégalais ku nekk faral fa la neex am nga ci sañ-sañ ñun campagne lu ñu Masamba wala Mademba waaye dañu wax ne président boo fal da nga koy jox majorité à l'Assemblée suñu bëggee réew mi tegu ci yoon suñu bëggee suñu milliards yi ñu ñuy wax ne gars yi ay surfacturation ak fausse nouvelle yi ñu doon jox lépp fen askan wi fen FMI fen ñëpp suñu bëggee loolu yëpp leer nañ jox gars yi majorité ñu toppal ñu gars yi goxi xaalis bi. lii laa am lu may wax de maa ngi jégalu nag samay kàddu su fekkee ne am na ku mu déranger wala ku ma ci xaw a offensé nga jéggal ma waaye su baaxee neex ngeen xam ne yàlla sunu borom la. asalaamualeykum wa rahmatullah du ñu bàyyi du ñu tàyyi yow moomu Moussa Dramé adjoint maire bu Junubu na nga xam ne du ñu tàyyi du ñu bàyyi yow nag bu dee boo nga xam ne ñu ngi ci sa kaw dinañ la démentir la ba nga xamante ne wan sénégalais yow yaay kan wane ne yow ci fen rek ngay dund ci lu dul dëgg rek ngay dugg ci tappale rek ci chantage rek ngay dund. yow Bougane Gueye Dany yow jarul sax ñu koy wanaat sénégalais yu bari ndax sénégalais yu bari xam nañ la léegi xam nañ yaay kan c'est comme opposant bi taxaw léegi man nag li ma gën a metti mooy balaa may tëj démb ñi nga xam ne nii ñoom ñoo taxawoon fii ñu ne li leen régime boobu def moo leen metti ba tax ñu ñëw ànd ak Ousmane Sonko ñoo ëlbatikuwaat wor Yewwi Askan Wi génn taxawee fële di dimbale régime bi fi nekk tey ñooñu ñoo àndaat bettuñu sénégalais yi kon dama bëgg ngeen yeewu ngeen xam ne dafa am ay soi-disant politiciens yoo xamante ne nii lépp luñ leen wax suba ba ngoon du dëgg ku mel ni waa PDS waaye nag ñu nekk nitu dëgg ci PDS ñoom ñëpp fitandiku nañ xàmmee nañ leen ku mel ni waa taxaw ku mel ni waa PS ku mel ni gëmadi sa bopp ñii duñu ay référence ñii ñoo ngoyoon ci réew mi ñoo ko yàq ñii ñoo fi teg société di chantage góor yi ak jigéen yi kon dama ne sénégalais yi mus leen une fois encore di ñaan yal na jàmm bari Sénégal yal na jàmm yàgg Sénégal képp koo xamante ne nii yaa ngi taal sa caméra woo ay presse jàkkaarloog askan wi di leen fen ngir sa bëgg-bëgg bopp yal na la yàlla weer yal na la yàlla weer bëccëgu ndar kam koo munti doon waaye képp koo xam ne
sa jàkkaarloo booy jàkkaarloo askan wi ak bëgg askan wi ak njëriñu askan wi rek moo tax a jóg yàlla na la yàlla booleeg malaaka yërmande ba soo waxee sa kàddu googu yàlla jël ko dugal ko ci xolu sénégalais yi ñu gëm la ànd ak yow loolu laa gëm kat wasalaam.